auzu billahi mina seytaani rajim wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin mbokk yi xarit yi topp seen Fidiatoune TV ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di am mbégte kontante dellu siwaat fii ci Touba Xelkom Daaray Neuf ñu ngi ci le 13 décembre yemook atum 2024 ñu ñëw ci édition Xelkom ren 2024 tey di bisub aljuma ñu ngi fii ci daara ji nga xam ne moom mooy Daaray Neuf fii ci commune bi nga xam ne fii la waa Fidiatoune TV di dal ñu fas yéene leen a duggal ci biir tool yi duggal leen ci biir dal yi duggal leen fépp ci biir Touba Xelkom pour présenter leen lépp li nga xam ne moom moo am ci bis bi incha allah rabbi li ngeen ñu baaxoo toppee rek dinañ leen génne lépp li nga xam ne moom moo nekk fii ci biir Xelkom édition bii di 2024 kon incha allah rabbi yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp fii ci Fidiatoune TV baax na kon xam naa ñu fas yéene dugg ci àll bi rek incha allah génneel leen lépp li nga xam ne xew na ci biir tool yi kon ba ci kanam incha allah. jàpp ci daam mooy dëgg jàpp yàlla tudd turam mooy ngeen gi tudd yàlla jàpp ci daam mooy dëgg jàpp yàlla tudd turam mooy dëgg tudd yàlla borom Tuuba di tudd tur wa màgg na mooy dëgg tudd yàlla mboot ma àgg na ku bëgg a sell del si kar turam wi sikran kasiran tay xalam melom wi di ko zikar fi sigri wa tafakkuri ku ko saxoo war naa ni dootu la sori waliyu kaamil mooma dey turam wi ma di ko zikar ba janoog melom wi gis naa jëmam ja dégg wax ja wax ko mu wax ma moom it lam ma wax ma yëg ko waaye du tee mana ko namm naa la borom Tuuba yaakaar ji bëgg naa la waaye du tee mana ko namm naa la borom Tuuba yaakaar ji bëgg naa la waaye du tee mana ko namm naa la borom Tuuba yaakaar ji bëgg naa la xam nga ni man jooy cofeel ca la saxa saa xol di jooy saa bët di tooy te yaa taxa di leen si kar turam bi yëg leeram gi buy wutu jullu lay xamal ne xam gi te li ma wax aka soreek ay njortu xaqul yaqiinu laa ci am duy fortu te li ma wax aka soreek ay njortu xaqul yaqiinu laa ci am duy fortu bismillahir rahmanir rahim jërëjëf borom Tuuba amul morom jërëjëf borom Tuuba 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 ragal piiti mën na taxa ba nit ñàkk la ma amoon banaa ñi yëpp tey fa fu ngoy ci buumu ku borom Tuuba jaloore yi borom Tuuba xanaa rëy ga yéem na leen da ko nettalil boppam ku mën tey na moom Tuuba fa wallaahi ànd ak yow bi subu pinc doy na lay ku juuyoog Sëriñ Tuuba du gis gaay jëm Tuuba bu neexoon borom Tuuba ku dingat toroxu fasa sëkkati yërëma dem jaataxa ndekon kenn du dem Tuuba rëyi jëf te wéeta lool xuloo dawoo jaaxle woo xanaa men mbubbum ndam mi am yaa ko sol Tuuba waxoona bu dul kon diw samay mbir du jëm kanama danga jéggi min defu yépp
yépp li tax nga am Tuuba mosoo daw ngir bu say saay te waajoo fi dégg tey bu koy pontu doon jam doo tutal mu ko waa Tuuba te looy wax mosoo fat waxatu doo daw ngir ko ragal ku naa tey dafay kabbar na njukkal borom Tuuba waxoona damay masla ba saanooni baal ma tey danga sax ci sak jaamu tanaale ma dem Tuuba babuur ak sëriñ si ne ku lew tub tubaab bi xam danga wax ni man dey kenn du tee may borom Tuuba yowey jant boo déggee ñu naa weer wi leer na tey xanaa booba yaa finkul nañuy ber borom Tuuba amu kem amu maas tey ku muus nag te bëgg a raw kemam yëpp nay wéetal di kennal borom Tuuba amul ku ni sang may tey yamoo naa gosam cundum doob xut bu dub yonnen danga wéet Sëriñ Tuuba mosoo woote ak yonnen danga wax ni sammi ndey taxaw wecci ay yonnen ku lay mooy du dem Tuuba li lee tax ba seytaane taxaw temmu ci pexeem di sikkal sa ay taalif di ba ñépp dem Tuuba borom Tuuba ku koy sakk nak xamul nde Yàlla tapet dundam ci dunduk borom Tuuba rëyug may de war naa tax ñu wax nag ci kaw li kaw jërëjëf borom Tuuba jërëjëf borom Tuuba rëyug may de war naa tax ñu wax nag ci kaw li kaw jërëjëf borom Tuuba jërëjëf borom Tuuba waroon nag tey ñu fab ruux yi joxu ko diggantal sunuy kër baay ak i ndey di dem Tuuba